Pinoquinero, Jañelo, tener, Pasio vino a Deño, el chitnero, que Pinoquinero, Jañelo. Premier combat Ya Khady bu Ngoundiane victoire waaw waaw ndeysaan Ya Khady bu Ngoundiane waay ndeysaan Cembayang ale ne kenan ka khadano ma de khade na jere khadno ma pa ko de ko rasul de ngor ma kanyora gar mi refe waaw waaw Ya Khady bu Ngoundiane mu ngi noonu ndeysaan di waajal combat am deuxième combat am catégorie poids léger ndeysaan tank bañu ko ca suube Dibokor Sagne daan na ñagas Dibokor Sagne am fooxa ñagas de boyara fooxa ñagas xëjate na jeri xaanu maak Papa Jeune waaw waaw Ya Khady bu Ngoundiane moo nekk noonu moo war a bëre ak Séné bu Bargny jeri xaanu maak Koña 2 moo nekk noonu doomu Bawol bi gar mi refe waaw waaw Vieux Manga Ndiaye moom mooy bëre combat am ne la si ginnaaw te Mbayang animation Mbayang lu Momo Ngom dimanche le 22 janvier le 29 janvier 2023 5 millions 3 catégories avec Jax Production le Don King des promoteurs l'homme des grands événements Jax Vieux Manga Ndiaye à gauche à droite adversaire am à gauche waaw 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 arbi ba sëfla waa na combat ba Babou Soudiane Nguel Dione bu Mbour Vieux Manga Ndiaye mu ngi si combat am Ya Khady bu Ngoundiane Séné Bargny waaw waaw Koña 2 daan na adversaire am waaw waaw Mburok Ndambe kan la am di boyar moo fi daan ñagas na léegi ndeysaan waaw waaw Vieux Manga Ndiaye teq na ko daan na ko Vieux Manga Ndiaye be ka saaw ndeysaan Baye Boss moom mooy bëre combat am ndeysaan doomu Tëngëj la di nuyu Badou Mbaye mon ami mon frère borom Jokul TV am soo bu raskas maa ngi lay bëgg borom Tëngëj Babou Soudiane génne na Nguel Dione numéro 2 par point Babou Soudiane suta Nguel Dione
waaw Mburok Ndambe ak adversaire am Siny bu Bargny yaa Khady Ngoundiane Siny Bargny Siny njatt na ko ñu nga ca suuf Mburok Ndambe daan na ko Mburok Ndambe daan na Malem Niani numéro 2 Ndambe daan na Malem Niani waaw Siny bu Bargny daan na yaa Khady jat na ko ci suuf te ci ngemb li yëlëb ko ka yirfin ndeysaan da ko def bu njaay ni mu def mbëri Siny Bargny daan na yaa Khady Mburok Ndambe daan na Malem Niani numéro 2 di Boyar daan na Ñagas 2 Sak Maron daan na adversaire am waaw Babou Soudiane daan na Ngel Dione numéro 2 Baye Boss moo des ci kombaam Kees Ndangaan Ndiol bu Sada moo ko fi daan léegi ayo na mi